man de wóor na yàlla damaa yaakaaroon ne. moo jaxase Sonko mooy ruuxale man de wax dëgg yàlla. ah. waaba jiwe geeg fi muy segi moom laa ko tegoon ndeke yoo du moom. pënd ba wuri na. bàjjen mi baal nu. waaw baal nu. ku saf sàcc leer. nga bàyyee tuumalaate baal nu. dëgg la. sunu sàcc leer dañoo yaakaar ne jaxase dañoo yaakaar ne jaxase gi. waaw jigéen a ko def waaye ndeke om a ko def góor. am la góor comme ñun. góor comme ñun. sunu dëkkandoo nag. sunu dëkkandoo jege. ca xayra 2. li naan paaka ba lay waay fimiste bi xayra 2 la dëkk waay ay waay sama dëkkandoo ba fimiste bi xayra 2 la dëkk. liñ naan paaka ba lay ren sa waaye koy daas. xayra 2 la dëkk yi fi daal paaka daal nekk sunu waaye ko daas teg suñ pud yi. bis ni ki tey daal. képp ku waxati jomaay mi mee jaxase jomaay ak Sonko. yoonu da nga ko tooñ. yoonu mii mi niwu ci. waaw yoonu aas nekku ci ndeke am na ku leen gën a pire. ndeke góor a jaxase. góor la. na patteeral na meex. dégg naa nag poste premier ministre bi la soxla woon. waaw yàlla ne ko nag ab jaxase. du doon premier ministre. du ko doon. léegi ma ngay recruter ay gone di saagalu ay kilifa. day jënd nit. Cheikh Yérim neen koy saaga te xam na kii saagalu. kenn kee de. ka jaxase ca palais ba. kenn moo wër bi di jaxase ca télé yeeg ngeen mi de. mooma de kenn kee de. politique système bi la yor. inna lillahi wa inna. politique bu bon bi bu système bi. nun waa xayra de am nañ mbett. nun waa xayra am nañ mbett de. tiit nañ de. wallaay tiit nañ xayra kan ñun ñëpp a sëngeen. tudd nu kenn nag. xam nga waaw tudd nu kenn nag. waaw te xayraat fa lañ juddoo daanaka fa lañ juddoo. xam nañ ko. xam nañ ko. xam nañ ña fa baax. xam nañ ña fa mel neneen. très bien. waaw kon nag ku jël wax ji moom ko. jël sa wax. waaw yaa moom xar mi daal nga bàyyi buum gi. ku lekk li ci waañu nga ku lekk xoñ ci nga dugguma ca waañu. nga ne dugguma ca waañu. ku lekk xoñ ci waañu la ne. wax dëgg yàlla. dëgg la de. mi googu ku xam fu xooñ nekk. képp ko xam daal ku xamul da laa war a moytu. waaw nun na xamunu woon. dem nan ba xam ne oma jaxase. ndeke du faam. bàjjen mii mi daal. waaw bàjjen mi daal miimal nañ la tey. waaw miimal nañ la tey. nu demoon naa esquisse. waaw bàjjen mi bëgguñu la nag. déedéet bëgguñu la nag. fañ nekkoon ak yow kay waaw fa nekkoon moom fa la ne ba tey. fa nekkoon ak yow ak mbëggeel ak cofeel ak xeemeem dara nekkut suñu diggante moom. waaye nag yaakaar ne man kay yaay pire ndeke am na ko la gën a pire. ndekete ndeke. kay ci buntu bi nga neewoon di dégloo. dëgg la waaye la xam ca saal ba fekke woo ko. dëgg la bàjjan mi jéggal nu. baal nu sunu dëkkandoo. waaw sunu dëkkandoo jaxase gi. waaw ki def yëf yi sunu dëkkandoo. ndeysaan ndeke pop ay waay sa ngeen laaj. waaye nag Njaay maanaam ku dox rolu rambaaj ak waabi jiweeg jaxase. di ngërti mel ni tan yu gis mbedd. bañ na la jalax ne la yëf yi xam nga waaye jël ko te dem nag. wax dëgg te banu liggéey leen sëñ bi courant baa ngi coupé de. te banu nag. courant baa ngi coupé de Njaay. kuy kamaj. fi ne damay ndox maa ngi. samay sondel bi fonk leen ko fonk leen sondel bi moo ñu suturaal de. ana sondel bi gi daa jeexoon. xëy kam do bi gi dina amaat. sondel bi gi jeexoon na de. bi gi jeexoon na tàkk moo tax jëndaat yu bees ni. waaw da ngeen jënd bu mag bi nag bii daa ndaw. bii bu ndaw bi dañ koo taal rek mu jeex. waaw day gaaw a jeex. te képp kuy jaayi groupe nag yéen ñi daan jaayi groupe yëll si leen. borom groupe bi kay yëll si leen te xam ne marché groupe dinañ ko jox fii ay nit. inshallah ndax insha allahu rabbi kin jox courant bi moom mënut a yor sax sondel. mënu ci dara bay yor courant ku maîtriser wut sondel mënoo maîtriser courant. ndaawal Kajoor rek nee ko ta remplacer. te poste bi Birame Souleye mine lañ ko joxoon ak pétrole. lépp lañ ko joxoon ak gaz ak kee dañ ko xaaj ndox mu sedd ba ndox mu tàng mépp lañ jox Birame Souleye. Birame lépp la yéen woon di dem kii nag xaaj ba lañ ko jox. courant ma coupé ngi kii ñu jox ko xaaj bi courant coupé. inna lillahi wa inna yàlla nañu yàlla musal ci cuune. waaye daal li ñu doxoon a génn daal mooy réew mi yëpp xam nañ sunu rambaaj léegi. sunu rambaaj daal xam nañ ko léegi. yàqkat bi xam nañ ko léegi. waaw ngelawal nag fekk nañu ngembu. léegi heureusement léegi nag moom Sonko du wax dara. moom danaan ceel rek. waaye topp nañ tànk bi. di topp tànk bi ba mu dugg xayra 2. tànk ko rambaaj bi maa ko topp ba mu dugg xayra 2. wallaay léegi yow. da nga doon xeex di jaxase ba Sonko dem nga pour nga placé wu nga doo liggéey. wax dëgg yàlla doo liggéey. wax dëgg. ba Cheikh Yérim génn naan dañoo yónni ko ñu may saaga. capturé écran yaa ngi ak ministre bu jege Jomaay. Farbam Jomaay mii nga xam ne mooy Farbam Jomaay Faye président Jomaay moom day recruter di bañ ko recruter moom ni muy recruter yaakaar na ne ku génn wax ci nit lu baax rek kooku dalaa recruter ndax moom ba mu fi dalee nekk ba léegi di def ay saal boroom kenn tudd ko kenn taasu ko pour moom nit ñi dañ koo fàtte waaye fàttewuñ ko lépp lu mu def nit ñi xam nañ ko. Cheikh Yérim Seck nee na dafa am kuy pousser booy yi ñu di ko saaga kooku xam nga daa recruter booy yi
capture yi ak yëpp nee na mi ngi ak moom loolu nag xel yi am nañ ci comme daje ndax xam nañ koo xam ne lépp lu muy def lu ci àdduna day recruter ay nit ñu koy defal mu toog fi mu toog te lu mu leen di fayee alali sénégalais yi ci lay jël di fay di recruter sénégalais yi ñu koy dalal ci kaw sénégalais yi ñëpp xam nañ ko di wax na nag gis naa benn nu ma ko mën a xees ab nervi la xawma missionnaire la xawma lu mu doon ñu recruter ko moo toog Sénégal set barki démb di insulter Ousmane Sonko kàcckat bu mag boobu tama génnoon dévier ko ne ko maa ngi lay xaar ba nga génnaat tudd Ousmane Sonko booy Torino jooju nag dama koy côté comme que dañ laa recruter nag nga war a dal ci kaw gor ñi ñii kenn ku ne la nga am génne ko yéen a xam recruter yéen lañ xam a recruter képp ku génn wax lu baax ci jëmmi Ousmane Sonko ci seen xol ba nga dagg ngeen dañ koo recruter fekk am Cheikh Yérim nee na am na ministre bu nekk ci nguur gii mooy recruter booy yi ñu koy saaga capture yeeg yëpp mi ngi ak moom te loolu capture yi ñëpp a ko am te kooku it ñëpp a ko xam lu tëë xam nag daa yàggut Olof Njaay nag nee na sànni wuy dem di del si ab pasti doy na ca waaye nag na nga xam ne loo am génne ko lu ñu am di leen ko génne dangaa recruter ay nit fas yéene song ay gor ñooñee nag dinañ taxaw défendre leen ba Sénégal yëpp xam ne kii gor la waaye du nangu benn bandi di recruter ay moromi bandeem di dal ci kaw gor ñi comme que yow bi nga fi nekkee rek ci banditisme dong nga ne ñëpp na pat nga bëgg a nekk dolli banditisme nag di def jikkoy kulnaa te naka jëkk ab kulnaa nga ma sa doon man kamal doon rusa dañ na rusaa nga dañ na doy na sëkk nag fi mu toll nii waaw gat sa rek Cheikh Yérim ki lay saagalu mooy saagalu ñëpp waaw gis nga ko fan yi ñim recruter ñu lay saaga ñooy saaga ñëpp xam nañ ko ba xam fu mu dëkk waaw sunu dëkkandoo la ñun waa Touba sunu dëkkandoo la waaw yambar moom mu génn di insulter Ousmane Sonko Touba la dëkk booy Torino ji nag bu la neexee ñu yaatal ko France nga ne ñu lay France ngay liggéeyee nee nga looy wuti Torino ba Torino na dina leeral Torino ji maa ngi xaar nga génnaat saaga insulter Ousmane Sonko wala nervi boobu yónni la nga taxaw ne da ngay insulter benn kilifa ci réew mi nga xool waaye bu ñu leen recruter du ngeen lekk seen alal te ëpp seen gémmiñ comme que seen alal la ñuy jël di leen ci recruter di leen saagaloo kon ñu ngeen di saaga kañ ngeen di xam seen bopp kañ ngeen di am liberté ci seen bopp koo ci dégg man ginaaru kenn nenu ma koo dégg mu koy wax ginaaru jàmburo ko nen waxuma la ginaar sax kinaaraa leen nen kinaara ngeen yor jikkoy kinaara ngeen yor jikkoy kinaara doo ngay jël ñu jël sa xaalisum réew di la fay ngay song ay gor te leer na la gor ñii nga leen songal li ngay wax dara du ci dëgg waaw Cheikh Bara lu mu la wax dëgg la dañ ko naroon a kenn nappe fii tur wu Cheikh Bara tudd ba pënd bi wuri loo am tegal koo mën a recruter wow ngelawal fekkoon nañu ngembu ñi ngi taxaw di dégloo képp ku fi génn insulté ti génn kilifa ñu xool muy sam nervi na nga waaj te xam ne lépp leen ko teg ci penc mi waaye du ngeen liggéey te bàyyi tappale reyante ngeen boo xante ngeen a siis ngeen a jaxase ngeen a ba fekk ñaari gor ñu ànd yàgg a ànd ngeen jaxase leen fimese leen rambaaji leen ba kenn bëggutu cee gis sa morom kay la nga noon ngër-ngëri ban teg ko sa loxo doo ko téeta liggéey boo mënee liggéey te ngeen bàyyi nag bëgg a topp gor ñi ba kañ yaa weexu dunq billahi wàll yaa weexu dunq wàll yaa ñàkki taxaw waaye bu la dara naqari Njaay Tuubaa ngi fii moom injustice rek lay bañ barke borom Tuubaa yow un ministre boo xëy ni xamul luy rôlu ministre da nga daan xëy di seen miiri jàmbur yi miiri armée yeeg miiri barab yeeg yépp ngay xëy di rëdd Alpha Thiam ñu xëy ne la ministre de la culture ngay wër ba sol saw carax di lambar ba kër Wally Seck fekk ko ci bërëbu liggéey kaayam mu toog recevoir la Wally Seck dina wanteer dignitéem Alpha Thiam te lii Alpha Thiam yor suba Wally Seck mën na ko yor parce que nguur gi nguur pëcc la rek gëm leen seen bopp mën ngeen a xëy rek mën naa xëy nekk premier ministre moom Wally ndax boo fi jëlee ñi compétent ñi incompétent rek ngay indi am na ku ma dégg mu ne Wally Seck lim sol toog ak ministre bi waru koo def na lu tax ba du ko def ci bërëbu liggéey kaayam sol tëneem
ministre bi ñëw mu dem di summeeku di Alpha Thiam daa jël summeeku Alpha Thiam daa jël sans yére xanaa yéen xamu leen Alpha Thiam moo leen bind seen miir yi ngeen xëy di ko jooy jiñ booy rapport yu ndaw yi Alpha Thiam daa jël sans yére li ko Wally Seck wax la koy wax Wally Seck daa yor orchestre di fay ay impôt di fay ay salaire di veiller ci développement réew mi ku mel ne Alpha Thiam li Wally Seck yi def ci réew mi Alpha Thiam defu ko ci réew mi kon nag dina jàkkaarloo ku mel ne Alpha Thiam ministre boo xëy ni xamul dara ci luñ ko jox mu naan ko lu tax ba du ko wax ne réew mi kenn du ko liggéey mënuñu koo liggéey sans man ministre boo fi tane Wally Seck dafay nekk ci seen ministre yi bu ngeen di xeex du ngeen xam ku yi fu muy jógee fa muy dal bu Amadou Ba jàkkaarloo nag Wally Seck dina ko wax li mu ko wax kii Wally Seck dina jàmmaarloo dina jàkkaarloo Wally Seck Amadou Ba dina jàkkaarloo Wally Seck naan ko réew mi kenn mënu ko defar sans man Alpha Thiam mi bu ñëwoon ci yéen du ngeen ko wax loolu parce que da nga naan disee miir xëy jox la ministre réew moo xam ne mën ngaa xëy sax dem tool ñu tourné la léegi ab ministre nga ministre léegi day dara ci réew mi ñu nekk ngeen di balaame Wally Seck lu mu def toog ci studio di misigam benn waaye fëgg mu yaakaar na koy siraasi daal la wala koy yalwaan la wala koy dox mbokk la wala koy wut lu mu am la mu ubbi muy Alpha Thiam mu dalal ko Alpha wax jox ko bu wax jox ko kuy wax kay waxal ka dem ci kër jàmbur lu ngeen di wax yéen ñii di wax sax dañoo mën a defar réew mi sans yéen dañoo mën a defar sans yéen yéen a ngi di xeex pour réew mi baax dañoo mën a defar réew mi sans yéen Wally Seck na mënuñoo defar réew mi sans man ngeen bëgg koo song waaye Wally Seck daal yaa ñàkk taxawu rek barka alxuraanu karim kenn mënta defar réew mi sans Wally ndax ku jël transport jox ko Abdoulaye Ndiaye war ngaa mën a nangul Wally Seck waxam ji ku jël aas jox pétrole bi ak gaz bi war ngaa nangul Wally Seck nga nangu ko bu ñu jëlee pétrole bi jox ko aas ak gaz bi nga nangu ko war ngaa mën a nangul Wally Seck waxam ji ku xëy ñu ne la Alpha Thiam ministre d'état la nga nangu ko war ngaa mën a nangul Wally Seck waxam ji kun xëy ñu ne la grand bii mooy ministre de sport nga nangu ko war ngaa mën a nangul Alpha Thiam waxam ji nga war nga mën a nangul Wally Seck waxam ji bu leen nu sonal Wally ku ko ëpp expérience ci état bu bees bii amul ku ko fi ëpp compétence amul ku ko ëpp compétence ci état bu bees bii amu ci loolu laa bëgg ngeen xam ko parce que jëluñu compétence waruñu compétence ku far la ñuy wër ku faral la coalition Diomaye ñu def la ministre waruñu ko compétence waruñu borom xam-xam waruñuy boroomi diplôme te Wally Seck lii muy def da koo man dafa man li muy def buñ ko joxee ministre de la culture bi mën na ko yor ndax kii ko yor mënu ko yor bàyyi leen jàmbur bi defu leen dara demul bureau kenn ñaan kenn audience ci liggéeykaayam la toog ba seenu ministre solo daal lam dem ba ca moom wax fa lam fay wax mu tontu ko lam ko tontu ay la yéwén nag wax dëgg yàlla mën ngaa gërëm ki toog te santoo ki taxani ki sol daal lam dem fekki Wally Seck nag Wally Seck lu mu ko wax réew mi mën leen ko defar sans man wax na dëgg golden boy de la musique sénégalais bu wootee réew mi toj Alpha Thiam ku mën a dajale daa mën sa woote réew mi toj li Wally am ci ñu ko topp daa topp Alpha Thiam du Alpha Thiam ngi yor seen poste ministre ngeen na ci yàlla du ngeen di xeex du ngeen xam lu ngeen di xeex Wally lu mu def dara kenn ko taf ko naan ko Wally yamal sa place du yem place am fenn réew mi kenn mënu ko defar di bàyyi Wally man réew mi kenn mënu ko defar bàyyi ma kenn mënut a defar réew mi sans man réew mi kenn mënu ko defar sans man nit da nga am gëm-gëm nit réew mi kenn mënu ko defar sans man maa wax loolu da ngeen a xeex yéen benn ak ñaar yi doon xeex a tax Macky Sall jóge fi da ngeen a xeeb seen bopp lu tax ngeen bëgg Wally xeeb boppam seen ministre beekee ngeen war a wax moom mi wër bës ak